Alors, on est toujours fi ñu ngi Paris hein ci li nga xamantene mo mo soxal rassemblement bi nga xamantene wa benno bokk yaakar ñoko wote adam nga bayyi sa yité joge Italie ñew fekke bes bi tay ban compte ban sentiment ngay am tay waaw content rek parce que Macky Sall mom boko ñewale da ngay content da ngay bekk content na ci ministre Mamadou Dalla ministre Malick Gueye état bi bari mi ngi xumbu neexna 2500 personnes ñi ngi fi ñepp bayyi seen yité ñew téwal Macky Sall content nañu torop mais adam luma jaaxal man musuma gis nga décliner sa position influenceur bu mag nga ci Sénégal ak ci bitum rew tay ñu jéki jéki gis c'est vrai que don nga xawa supporter lu muy def quoi manam lu mu te def rek dang ko ci supporter gëm ko ci sant ci mais tay nga ñew soutenir la candidature du président de la République Macky Sall lu tax choix bobu adam wa parce que dama xor rew mi jangat saytu rew mi xamne rew mi Macky Sall rek ko meuna doxal Macky bu gennon Sénégal day yaq bu baye Sénégal rew mi tak Macky dal mom lañu bëgg ñun alors dernier mot lay wax jeune yi nga xamantene bindu nañ pour wajal élection ñu gor gorul rek te jappalé président Macky Sall da xamna Macky bu gën ko jappalé ba mu am 3e mandat amat 4e amat 5e rew mi day bax Macky Sall mëna doxal rew mi jeunesse bi yëpp na nekk ci ginaaw Macky Macky ko yor Macky rek merci adam condamne nañ jajeuf